asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom benn ci jumaadal aaxira muy weeru maamu koor di juróom benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci talaata ji rafetul. ñaanu bis bi: yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak jàmmi alaaxira. allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal aaxira. allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal aaxira. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu leen giñ ci seeni baay walla ci seeni yaay walla ci seeni ndend. bu leen giñ ci kudul yàlla, te it bu leen giñ lu dul ne dangeen a nekk ci dëgg. xadis bi Abu Daawud génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, laa taxlifu bi aabaaikum wala bi ummahaatikum wala bi andaadi wala taxlifu illa billah wala taxlifu illa wa antum saadiquun. axrajahu Abu Daawud. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 18h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. gee 20h08 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñetti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 18h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.